ci beneen coow mu di coowal Maimouna Ndour Faye ak Cheikh Bara Ndiaye nan nga gisee coow li nga xamante ne dox na ñoom ñaar ci seen diggante Jimbori. non xam nga Maimouna Ndour ak Cheikh Bara Cheikh Bara lenn rek ngay xool mooy ndax góor weranteeg jigéen war na ko ba pare ma wax la dara tey kaa est-ce que xam nga lan mooy kaa xaj matt nit est-ce que kaa la chaque jour nga gis ko mais nit matt xaj kaa la waxal jigéen sosol góor du kaa de mais góor sosol jigéen est-ce que du kaa Cheikh Bara moo war a régler mu feccam du dëgg laax sa jabar sa kër di attaquer jabaru jàmbur moo warut ñun ñii ñëpp kenn gënuñoo xeex ci projet bi mais nii ñu ko bëgg a xeexee ñoom continuer ko noonu moo rafetut te ba tey xoola ñoom gisoo tey bu doon normal réew mi moo leen tax di xeex keroog bi ñu xeexee ba Diomaye gañe ak Sonko dañuy continuer seen garab yi mais presque nekkatuñ si garab yi da nga leen di gis fu Diomaye dem ñu bëgg faa ñëw bëgg a wane kilifteef moo tax ñi leen di jàpp di leen jàpp rek di leen sànni ci biti waxal rek parce que ku xoola nit ki bu defee dara est-ce que xam nga lan moo lay wan ni yow def nga dara foo dem mbooloo ma ñoo lay ragal ba nga xam ni léeg-léeg yow am na ko xam ni yaa ko mag fuuf mais bu ne woon fël fii tem nga jóg may ko mu toog waxal ñoom kenn duñ leen may ñu toog fu ñu taxaw ñu dàq leen loolu rek doy naqar mais femme bi comme ubbi na télé jël ay employé ñooñu di liggéey mu nekk ci affaire am bu dee licence bi keneen na ko moom kooku de ñàkk na fayda femme bi temps bi mu def ak télé bi yëpp ñooñu toog te moomul licence bi ñooñoo ñàkk fayda mais nga ñëw di wax yoo xam ne après réseaux sociaux bi ak yooyu yëpp ay génn nga defe ni yaa yor buzz bi ngay signe di xogali ko mel ni buuru tan yooyu lañ war a bàyyi quoi dem ci seen garab yi moom li mu war a njëkk a lijjanti mooy garab gi bi mu nee ku ko takk doo dugg kaso ñu fekk ko fa muy defaree garab gi yóbbu ko man kay loolu moo ma jaaxal garab bi maa ngi si doon waaj a jënd ji de mais ba ma gisee ñu yenn ko si laa ne sama poos mucc na yaay man de dama doon kay ñu denc ma man waaw. day faj lépp mais garab gi tey dane garab gi moom Cheikh Bara arrestation. siti ma wax la dara ndoxu siti rek man mii dama koy faj déggoo ma ba pare ñi ñuy naan ngóora nii ngóora di leen jox yenn garab yi ñu di ko naan nañ moytu xoola kaay ma may la lu xam ni ñu ku képp ku soxla ngóora naka def da ngay jël xorom polle nga jël kii jar nga jël petit cola xam nga jël jinjeer bu ci nokk da nga koy wal ba mu mokk ba nekk sunguf mais boo leen di mélanger nañ tolloo saa boo xëyee tibbal kuddu café def ci café gi xóoyal naanaale ko ak moom xoola feebar du la yomb ba pare da ngay dëgër këcc lii maa leen ko may. yow nag yaa ngi concurrence ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñoom Mara Niass ak xeet googu. wax ne la c'est que am na yoo xam ni du wax daal vraiment waaw yow tam. Cheikh Bara Ndiaye dafa xeexal réewam de. ñun xeexuñu de. Jimbori fan nga doon xeexee. demal ci internet bi li ma xeex ñooñu xeexuñu ko ñooñu dañ doon au contraire benn xeex bi sax dañ doon yàqal Sonko parce que dañuy dugg ci vie privée ñu leen di tëj waa ji buy tëdd di nelaw nga naan ko ci sa tur lañ ma jàppee ñun dañoo mën xeex est-ce que xam nga damaa mën xeex man oui man dama mën xeex xam nu ñuy xeexee parce que xeex fii la xoola fii mais pas xeex boo xam ne da ngay tudd ay vie privée jàmm dañ lay tëj ci kaso bi tëj la ci kaso bi mooy xeex bi yaa avancé ñun nekk nañ fi Sonko ba Sonko jël dëkk bi xoola bi ñëpp noppee man maa fi desoon di wax ñu tëj genn wàll gi yëpp xam nga lu tax ñu tëj la parce que xeex bi ngay xeex maîtriser woo ko parce que am na loo xam ne boo ko waxee dana lay jàpp mais ñun dañoo wax ba jàll wax te kenn téewuñ kon mun nañ xeex ñoo la dàq xeex soldaar bi fetal ba pare di moytu bal yi daa bokk ak soldaar boo xam ne saa buñ ko dóoree bal mu dal ko yow tam ñun dañ see xeex ba sonn demal ci internet bi demal nga laaj koo xam ñun dañoo mën xeex ci xel la ñuy xeexee mais pas comme nii mu koy defee gisoo nii mu koy defee nii day yóbbe Sonko ay noon parce que tey mbokk Maimouna Ndour Faye képp ku Maimouna di dundal am na si ñu xam ni Sonko lañ àndal mais ci waxi Cheikh Bara mën nañ cee mer bàyyi Sonko sa kilifa boo koy xeexal dafa am noo koy xeexalee mais doo dem jël turam di ko kole loo xam ne nii ay sofaan la da nga koy yàqal ay nit mais doo ko indil nit wax dëgg yàlla wax rek.
ñu ñëw ci beneen cas mu di Balla Gaye gis nañ dernier face to face mu amoon kàddu yoo xamante ne da ko tegoon ci kaw CNG yat bi dal na ci kawam gis nañ aj bi nga xamante ne aj nañ ko ak yooyu naka nga ko gisee. Balla Gaye kay boo ko ajee bu yaboo nga tëj làmb ji. waaw ñu koy tëj te ñeneen ne fi. non vraiment moom Balla moom mooy sarmu làmb moom wax dëgg yàlla li mu wax dëgg la CNG dafa ne leen li ñuy dagg fan lañ koy dugal bu dee duñ ay sàcc ñu ñëw na ko duñ sàcc mu jeex mais sàcc nga dem tëj ko kon kay sàcc nga. wax dëgg yàlla li ñuy dagg dugaluñ ko fenn mbër yi dañuy feebar bay bëgg a dee du ñu génne dërëm jox mbër yi tamit ana li ñuy dagg ba pare ki leen jiite mosta teq munul nuuju du mbër jiite leen ci ban contexte la leen di jiitee tamit wax dëgg yàlla ah. ñoom ñoo ko fal de. faluñu ko ministre état moo ko fal fii bu leen jaawale xoole bëri na luñ fal fii état bi mooy politique ba gagné jëlaale ñu ko doon jàppale fal leen xanaa xamoo lool. léeg-léeg état bu bees sax bu amee nii moytul docteur yi de dañuy fekk benn jumboon na ko loo mën mu ne mos naa fekk sama mag muy pikir ñu ne ko kon jël demal santé billaahi muy dagg buti taxale mbaq di rey nit ñi rek ñuy dee dama lay wax lu leer ah yii am na ñu xam ne politique leen fal du xam-xam de du kay du diplôme. mais loolu amul ci état bii de bii moom jubbantee. jaara mais dama ni li si li ñu wax sànq si la wax wax dëgg yàlla waaw oui loolu la quoi. ñu ñëw ci leneen Wally Ballago Seck ñu gis mu génne son ànd ci ak Amadou ànd ci ak Mia en 6 jours son bi def 4 millions de vues te mi ngi gën a daw ñu gis ne dafa génn rek daal di def it ñu gis Wally Ballago Seck mi ngi jox chance ñi nga xamante ne ñoo di ay rakkam ñeneen ne day gën a yokk li nga xamante ne moo di visibilité am ak popularité am mi ngi wàcc aussi son ak ki nga xamante ne moo di Djiba. waaw léegi xam nga lan laa lay wax bi ñu bokkul son mu àndal am nañ seen cassette ñoom dong Wally am cassette am moom dong léegi xam nga lu ma bëgg ñoom Wally Seck day dox ci seen buzz wala déet ñoom cassette yi ñu def moom dong ñoom dong est-ce que dox na. baax sax doxul. yaa gisee. dama ni cassette yi ñu def ñoom dong doxut. ama dës. waa xaara doxul léegi li Wally Seck def moom dong mi ngi dox Wally moom la ñuy jaayee rajo yi taximaan yi moom la ñuy teg ñooñu doo dugg taxi ba gis ku leen teg télécharge sax duñ leen ko def bu ñu àndaateeg Wally Seck Wally moo dee wala ñoom ñoo dee. mais ñu bëri nee nañu son bi sax featuring bi dafa gàtt 3 minutes. waa dégguloo ma xam nga ñi ciy wax ne Wally da ciy àndaaleeg ñoom pour dawal promoom wala dara Wally moo ciy dee mais ñoom deewuñu ci. parce que fi Wally toll ñoom tolluñu si ñi koy wax nag ak mbon dong moo tax ñuy wax wax dëgg yàlla fa laa yam ñooñu sawaay kenn dégluwu leen ci dara gauche la wala droite bi kii di way benn Nigérien moo ko way mu copier ko du noonu du wayama say wax la loolu ñu daal di tàggoo internet bataaxal ci dégluwul demal nga tàppe ji ko femme bi jàmbaar la mais ñu naan Wally Seck dafa ànd ak moom pour dawalaale bës am moo yow tamit femme bi daa perte bay peut-être waaw